Guy ñoo ngi arrêté noonu Guy gis ngeen Guy Marius Sagna ñoo ngi arrêté gis ngeen. What up guys, what up la famille comme d'hab, Mr Thiam, famille 221 TV guys. Comme ni mu koy faral di waxee tous mes respects guys. Tey je pense bien que information bi commencé na circuler, à savoir que Guy Marius Sagna, notre camarade Guy Marius Sagna vient d'être arrêté. moom la ñu teg loxo sànq. Police ak préfet ñoo def ni nu mel mais bon man tama xamoon ci ban motif lañ jàppee Guy Marius Sagna su fekkente ne ñu ngi topp information maa ngi gis sànq jàllale TV tamit di joxe information comme quoi que ni que Guy Marius Sagna jàpp nañ ko lu tax ñu jàpp ko mooy dafa demoon building administratif fi nga xamante ne ministère de la justice si je ne me trompe pas encore une fois foofu la nekk dem di yóbbu benn lettre administrative wala lettre de protestation ñu jàpp ko léegi ban Sénégal la ñu nekk wala suñu gouvernants yi fu ñu bëgg a jëmee ndax dañoo nekk dans une république de bandits wala dañu nekk dans une démocratie bande de bandits wala boog en fin de compte Sénégal léegi Sénégalu la su fekkente ne da nga jug dox say tànk wala nga taal sa oto ñëw ba building administratif wala ministère bu mu munti doon yàq say lettre moo xam lettre de protestation moo xam lettre pour manifestation moo xam lu mu munti doon ñu génn jàpp la parce que da nga ñëw pour déposer lettre en tout cas information boobu lañ jotoo gum que Guy Marius Sagna dafa demoon di déposer benn lettre de protestation ñu teg ko loxo loolu mooy lan loolu mooy ndeyu lan ak fan lañ ko teg léegi Sénégal ka amatul droit dans le calme nga taal sa oto génn sa kër wala nga dox sa tànk génn sa kër yor sa kayit yor sa lettre ànd ak say nit nga dem nga déposer sa lettre de protestation en fin de compte ban Sénégal la ñu jëm léegi ban Sénégal la ñu jëm léegi wala lii dafa bokk ci loi bi nga xamante ne barki démb dañ ko voté comme quoi que ni que trouble à l'ordre public ku ko def sax ñu considérer comme un terroriste xanaa lii mooy acte bu acte 1 bi en attendant ñuy xaar acte 2 bi ak acte 3 bi ainsi de suite citoyen lambda bu mu mënti doon man dama jàpp ni am nga droit nga génn sa kër taal sa oto yow sa lettre nga jubali building wala nga jubali ministère bu mu munti doon nga dem déposer sa lettre de protestation wala sa lettre de manifestation wala waree fa lettre bu mu munti doon léegi nag xanaa lan lañ bëgg léegi si lu ma jàpp mooy Guy Marius Sagna léegi ay sañ-sañam ay akkam ak ay yelleefam xanaa léegi la ñu bëgg a banaliser wala la ñu bëgg a supprimer wala lañ ko bëgg a xañ ñun ban Sénégal lañ nekk lii ça fait honte ci benn dëkk boo xamante ni c'est le Sénégal ñuy bàkkoo suñu démocratie lii ça fait honte dama koy faral di wax ci dëkk boo xamante ni c'est un Sénégal liberté d'expression ñu koy jalgati te kenn du wax man gisuma lan moo war a mën a tax ñu jàpp Guy Marius Sagna su fekkente ni dafa tal otom génn këram jubali building ne dafa yor lettre ma war koo déposer au niveau du ministère de la justice wala ministère bu mu mënti doon man gisuma lan moo war a mën a tax wala boog lettre bi lettre de protestation la c'est information ñu mujj jote wala boog lettre de protestation léegi dañuy tere ku ko déposer kenn amatul droit protester si lenn su fekkante ne kenn amatul droit manifester kenn amatul droit protester kenn amatul droit dire non xanaa léegi ñun benn royaume la ñu yor xanaa léegi Sénégal dañ ko bëgg a def royaume boo xamante ne dafay am buur muy boog bi du gog gi lu ko neex def lu ko neex wax wala ku jegewul ci moom wala ku farul ci moom boo waxee loo xamante ne neexu ko wala ça ne va pas à l'encontre de lui ñu jàppale tey c'est cette Sénégal de merde tey boobu la ñu bëgg imposer Sénégalais yi est-ce que nit ñi dinañ ko nangu est-ce que nit ñi dinañ ko nangu xam nga li mooy indi taw ci dëkk ci benn affaire bu ndaw bu ñàkk fayda nga jàpp ci nit ki après ñeneen ñu jug suba commencé riposter commencé protester ñu ne voilà nit ki moo ko def loi bi lii la loi bi ñu voté barke démb genre yu mel ni moo ko tax a jukkoon tey jàpp Guy Marius Sagna suba ku jug wala kenn ku jug yëngal ñu jàpp leen trouble à l'ordre public ñu considéré comme un terrorisme voilà seen mission mi ngi bëgg a tàmbali loi bi li ko tax a jóg voilà yu mel ni ci la ñuy jaar pour mën a teg loxo ñeneen ñi ñun on n'est pas dans un pays de banditisme on n'est pas dans une démocratie de banditisme quand même dafa ñaaw pour un pays comme le Sénégal nañ ko wax te dee après lu ñu ci góor bi nag ñoo gar ko dafa ñaaw ci dëkk bi dafa ñaaw ci réew mi en tout cas Macky Sall tu as intérêt
Macky Sall nga wax ak say nit. Tu as intérêt Macky Sall nga wax ak la police wala la gendarmerie wala corps bu mu mënta doon tu as intérêt à ce que nga wax ak ñoom. Sénégal bi ñu doon yaakaar ci yow ba tax ñu fal la du Sénégal bii ñuy gis Mr Thiam comme daf gars yi famille 221 TV tout mes respects les gars.